ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo teg ci loosu nit responsabilité développer suuf développement boo xam ne dafay ànd ak li yàlla gërëm waaye yàlla moom dafa def dundu doomu aadama moo am benn fin boo xam benn àpp boo xam ne su fa àggee rek dafay dem ñeen continuer mu def nag bu loolu lépp paree dund gi si boppam mu amal ko àpp boo xam ne daaw du def si kaw suuf comme ni nga ko waxee ñëppay dee ba mu des yàlla te buur boobu ca ñuy dellu ñu koy seedeel ne moom rek mooy buur ba yooyoo jaamut amul kenn ku mu bokkaale nguuram googu waaye di seegi ne Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla julli si moom ak yonentaam ak i saxaabaam ak képp ku fas yéene jaar ci yoon woowu yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne dama proposer responsabilité bi di def li la war boo ca matalee yàlla àttale si yërmandeem waaye boo ko sàgganee yàlla mën na la mbugal mu ne ba ma ko proposé asamaan ak suuf ak montagne yi ñoom dañu bañ ragal ka ne duñ jël responsabilité boobu nit moom porte volonté ne man naa kaa yor mooy nit nag ku réere la dëggale responsabilité boobu te daf ciy tooñ maanaam la ko waroon engagement yooyu du ko respecté ndax yaa ngi xalaat responsabilité ba ñu jëloon te xam ne ëllëg ci bàmmeel yàlla daf la koy laaj bi nga xamee ne soppe yi ak xarit yi dugal na la ca bàmmeel ba muy pax mu lëndëm ndax yaa ngi bàyyi xel loolu waaye ndax yaa ngi bàyyi xel dëkk bii ñu nekk ay maam ñoo ko goroon sonn ci lool am ci ay coono lool ba taxawal dëkk bi ñu taxawal ko ci ay fondement yu wér ci ragal yàlla ak wéetal yàlla ak benn dund boo xam ne benn cohabitation pacifique la kenn ku ne respecté li nga xam ne moom nga gëm loolu ba mu amee mu nekkoon dëkk bu baax dëkk bu naat daf ñuy fàttali rek nitu yonti yàlla Yunus ba nga xamee ñoom ñëpp gëmoon nañu ni ko alxuraan nettalee mu ne amul dëkk boo xam ne ñëpp a gëmoon nañu seen gëm googu jariñu lool lu may xaw ma Yunus ba ñu gëmee leen yàlla di tëkkoo woon ci ay mbugal mooy dama ko teggi jox leen dund gu neex dund gu dal ñu ànd ak seen ab yonent ba ñu fay jóge dëgg la maam yi dañu nekkoon ay royuwaay ci seen jëf yu baax ci seeni xalaat ñu yaroon doom yi ci ay ngëneel ay vertu yoo xam ne kenn ku ne da ngay bëgg a dëkk ak ñoom ñu assainiroon environnement bi ci lépp loo xam ne yelloowul ak dund bi ni ko yàlla diglee ak ni nga xam ne moom la ko islaam bëggee ba ñu yàlla mayoon basira ñuy gis ci leer ku si ne rek yaa ngi doon neex siiw ñëw fi dëkk bi booy ñaan yenn ñaan dina jaral ñëw fi def say xalwa ndax may yoo fi gis ak nangu ñaan boo xam ne gisoon nga ko fi mu nekkoon ndax yàlla dafa bi loolu amee dëkk bi jël ay responsabilité am fonk li nga xam ne mooy dénkaane yi yonent bi digle woon booba yàlla dafa dugaloon respect ci autorité yi ak ñëpp kenn ku ne ku ñëw da nga leen di jox seen cër jox leen seen gëdd jox leen respect yàlla booba nag ñëpp xam na ne suuf si dafa barkeeloon naat lool mu nekkoon wéeruwaayu gaa yu baax yi ba bàyyi laay waxoon wax juré yi mu waxoon ci dëkk bi jamono boobu ne ku sàggan sax sa wàllu yàlla bu la yàlla moomee fii ñu am yaakaar fi nga dem àjjana ndax booba ay leer ak gëm yàlla ak ragal yàlla moo ko cosaano woon waaye li ñuy seetlu jamono bi mooy jeunesse bi wala ak mag ñi yëpp lay wax ñàkk oyofal bi nga xam ne wala oyofal bi nga xam ne ñu ngi koy oyofal diine ak faw bi nga xam ne moom la ñuy sayte képp lépp loo xam ne symbole la ci diine rek ñoratu leen ci loolu nag
li nga xam ne moom la ñu ba ndax dama ragal ne la alxuraan waxoon yàlla bu mu ñu dal mooy ne ba mu waxee mag ñu baax ña daf ne malheureusement ba leen tàggeeg seeni vertu yëpp daf na ña leen wuutu day ay nit lañu ñoo xam ne dañoo sànq julli maam julli gi joxoon ci benn respect noonu def ngay rukkoo noonu def ngay siyóode amul benn yàkkamti ngay def julli gi mel ne benn fardeau la bu la teg nga war si débarrassé wu alxuraan ne lu ko tax wattabahu shahawaat ñu topp seen i bànneex fi seen bànneex dicté rek foofu mooy yoon wi waaye yàlla ne ñooñu day la seen bàyyi yaag maam yay baax lépp dinañu dajeek ay mbugal ëllëg kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci foofu mu ne ki am xel mooy ki nga xam ne dafay critiquer boppam mooy du dédawaane boppam naan jamono bi nit ñi nangam déedéet mu ne yow sa bopp ngay jëkk remettre en cause nga xalaat bis boo nekkee ci bàmmeel yi la nit ñi wax fii sa ginnaaw kii nangam la woon kii nangam yow yaa gën a xam sa bopp nit ñi seen njort rek la ñuy wax mu ne kon ki am xel mooy ki nga xam ne dafay remettre en cause boppam xam ne dénkaane li fi mag ñi bàyyi woon fan laa ci toll muy xalaat nag jëf après dee mu ne waaye cuune bi mooy kan ki nga xam ne lu ko bànnee xam dicté mu def bu defee tey bàkkaar ne astaghfirullah suba su même occasion bi présenté woo mu defar ka na astaghfirullah mu ne kooku day moo cuune ba pare na gëm ne ëllëg dafay dem àjjana barakallahu li wa lakum fi qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa zikril hakim kon ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo xam lépp te dara ump ko bi nga xam ne mooy expert bi ci lépp lu bakken def lu nëbbu ak lu fës di ko seedeel ne moom moo yayoo jaamu di seedeel Seydina Muhammad ndawam la jaamam la sama mbokk mi ndax yaa ngi xalaat suñuy responsabilité ci situation bi nga xam ne moom la ñuy dund ak li nga xam ne ñi ngi koy seetlu ci sànkute bi nga xam ne ñi ngi koy gis ak fësal ak mooy bi nga xam ne moo commencé am li si gën a yéeme dafa dem ba environnement jàkk ji sax mu këtul te yaakaar naa ne am nay jamono yoo xam ne kuy tëgg sax donte tax tëggu xaadir la diine boo saa ba ñëw ba dispensaire bi di nga ormal périmètre bi ba génn ko soog a continuer loolu lépp bu ñu koy def fii mu ne le problème mooy naqareetul kenn bu ñu doon def ay sabar di ko romb ba fii amul kenn koo xam ne loolu pour yow lu normal la ñu xool périmètre boo xam ne maam yi dañ ko sange woon mu jaral leen lu ne ñu défendre ko ak lépp lu ñu amoon ci force parce que problème bi héritage bi yàlla indi na ay xéewal ay néegi ñax ay baraak léegi ay étage ko tiim mais li am importance mooy héritage bi nga xam ne moral la bi nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon moo ëpp importance lépp lu ñu am ndax bi nga xamee ne maam yi dañu jaaroon ci programme boobu nga xam ne moom leen sang bi joxoon yàlla dafa defoon ci noon ci xoli noon ya comme ni alxuraan waxee ak ragal bu njëbee dëkk bi dañ sentir ne fii am na lu fi am ñu respecté pas-pasu nit ñi kenn ongu leen suñu gëm respecté pas-pasu nit ñi ba génn ko boobu nag tey leen ñëpp respecté woon ñu amoon benn kàddu bu dëgër waaye ñun bi ñu commencé sori diine commencé oyofal bu xale yi def ñu ne c'est la jeunesse lan lañu sentir mooy amatuñu benn poids amatuñu dëkk bi nit ñi kilifa yi amatuñu benn poids ñoom ñu ñooy daw ci ñoom mais ñoom duñ daw jëm ci ñoom kon jeunesse bi nañu xalaat responsabilité yi nga xam ne moo fi ne ñu xam ne ëllëg ngeen ñu ko laaj ngeen jéem a jox tuuti rek ci seen dund nu ñuy sauvegarder héritage boobu ndono loolu xam ne te la suñu taxee àddina ne ak suñu àllaxira li nga xam ne tey moom lañu yàlla nattoo ñu am ay problème jul jeex ci ay feebar ay chômage yu bare bari ñun en tant que jullit dañuy nangu ne dañoo jaarul fi yàlla bëgg moo tax mu nattuñu pour ñu mën a ñëwaat ci moom comme ni ko alxuraan waxee mu ne bu ngeen dérapé comme bëgguma leen duma ëllëg naa leen jox tuuti ci mbugal ndax lan la'allahum yarji'un pour ngeen mën a ñëwaat si man jaar fi mag yi jaaroon kon na ngeen moytu
oyofal mbiri diine moo xam julli la moo xam koor la moo xam sikar la nga koy def ak koo xam ne li muy def ñoru ko loolu lan la lay jural mooy sa xol dafay dem ba dëgër lu bu sa xol dëgëree kalla bal raana alaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun alxuraan nee na xol dafa am ay ni muy leer booy def ay bàkkaar wala ay fal day am ay point noir yoo xam ne mooy daj ci xol bi boo defee mu ci daj bu demee ba muur xol bi nag dootoo dégg kuy wax yàlla sax dalay gêner di nga ko taxé lu ne boobaa nag yàlla na si yàlla musal parce que defe naa ne dara gënul yéeme yàlla ne aljumaa ngi une fois par semaine ngeen ko préparé waajal ko lu ngeen man nga ñëw ci jumaa ji fa nga toogee yaa ngay passé ay SMS yi xam ne kon buur bi nga jàkkaar lool même li koy ñaan ñoroon da nga gëm ne kon yàlla mënu ko parce que defe naa ne wala ngay fo ci tudda yàlla loolu moom koy def xamal ne ku sori borom bi la te jàkk ji defe naa ne dañ fi ñëw pour am ngërëmul yàlla mais boo ñëwee sa xol bépp ci ay SMS ne yaakaar naa ne li nga toog si jàkk ji leeru julli boobu ñu ñaan julli am na leer boo xam ne ñi ragal yàlla kese ñoo koy gis loolu bokkul ci ak ragal yàlla kon maa ngi oo sama bopp di oo sax ñi nga xam ne sama moroom ñi nga xam ne dañoo bopp tudde seen bopp ay retraité ñu xam ne diine amul retraite na kenn ku ne posé question lan la def moom pour valeur yi fi maam yi bàyyi woon mu fexe ba moom loolu saxaat lu ñu def pour loolu mën a dundaat bu kenn capituler maanaam bu kenn bàyyeeku ndax bàyyeeku ci jamono bi nga xam ne nooñu diine yi ñi ñuy def lu ne dégg ngeen barke démb rek ki fi doon saaga alxuraan defe naa yooyu dafa laaj ay position énergique ay taxawaay dëgg mu war ne lii ñuy wax yàlla ndax xëy nañu mais bu dee kuy saaga yàlla kuy saaga yonente bi kuy saaga gaa yu baax yi dérangé wu la lee nga mel na ñoom kon nañu nandalaat dëkk bi ci leeru gëm yàlla bi nga xam ne moo fi nekkoon kenn ku ne jël ay responsabilités am ñu dimbalante ak ki nga xam ne mooy chef de village bi ak dignitaire bi jàppale ko ci li nga xam ne moo taxoon mag ñi nekk fi pour valeur yooyu au moins buñ ko maamul tasaare fépp suñu périmètre bi ñu jëm ko fee saxal ci loolu daal ca la ñuy mën a sagge suñu boroom ci kanamu yàlla ñu def nag suñu diggante mbëggeel ak respect te kenn ku ne nay njort ci mbokkam jullitam njortalu rafet loo xam ne danga ko jombale sa bopp jombale ko sa mbokku jullit comme li yonent yi wax daf ne jullit bi su defee dara avant nga accusé mu ne utal ko téeméeri excuse bala nga kaa accusé ci loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñu yonent bi oowoon ci loolu nag mooy li nga xam ne moom la ñuy amee aw yiw àddina àllaxira ñu ngi ñaan yàlla dimbali dëgëral ñu ba li nga xam ne moo amoon ci dëkk bi ñu mën ko dundalaat te lépp dajee ak ngërëmal yàlla yal na yàlla dimbali sàmmal ñu suñu diine ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat